بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوك جولي ñogi len di nuyu di kontaan di ñëwaat di daje ak yéen ci suñu jotaay yi ñi amal lu jëm ci ngëneeli koor ak i jagleelam tomb tay bi nekk tomb juróomeel bi di jotaayu juróomeel bi ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq yombalal ñu li ñuy wax اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى وتوفيقا وسدادا ويقينا يا رب العالمين mbokk yi ngëneeli weeru koor ak i jagleelam ngëneel yu bari la jullit bi su ko yàlla defalee xéewal ba mu fekkee lii di weeru koor na xam na ne am na xéewal gu rëy a rëy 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 gu màgg goo xam ne yàlla subhanahu wa taala xéewalal na ko yàlla subhanahu wa taala defal na ko xéewal gu rëy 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 moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su weeru koor masoon a ñëw daf daan bégloo ay saxaabaam di leen bégloo ndax xéewal gu rëy gi leen yàlla may ñu fekkee lii nga xamante ni moom mooy weeru koor masaana teru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan leeralal saxaaba yi lii nga xamante ni moom mooy ngëneelu weeru koor ak lii nga xamante ni moom la yàlla subhanahu wa taala dencal ñii nga xamante ne ñoom ñooy woor ci ay ngëneel ci pay gu màgg ndax yàlla subhanahu wa taala nee na as-sawmu lii wa ana ajzi bi yàlla subhanahu wa taala nee na jëfi doomu aadama ak yépp moo ko moom waaye nee na koor man maa ko moom man yàlla subhanahu wa taala maa koy fayal sama bopp jàmbi moo tax yenn borom xam-xam yi di wax na Ramadan loolu moo tax borom xam-xam yi wax ne koor sirr la bu dox diggante jaam bi ak boromam subhanahu wa taala secret la bu dox diggante jaam bi ak boromam subhanahu wa taala moo tax xadis bu màgg bii nga xamante ne ni xadis bu rëy sax na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko ci boromam jële ko ci boromam mu nekk xadis qudsi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na di ko jële ci borom bi azza wa jalla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na kullu amali ibnu aadama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bi yonente bi nee na yàlla nee na mbooleem jëfi doomu aadama ñeel na ko moo ko moom ba mu des koor yàlla subhanahu wa taala nee na koor man la ñeel man maa koy fayal sama bopp xadis boobu nekk xadis bu imam Buxaari solo na ko ci xadis abi hurayra radiyallahu anhu ci xadis bi day fësal ak di wane ngëneel yu màgg yi ak jagoo yu ak may yi nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala def na ko ci weeru koor ci mbooleem jëfi doomu aadama bi ci jëf yi mi jëf mooy ne yàlla subhanahu wa taala jël na weeru koor jagleel ko boppam ci mbooleem jëfi jaam bi mu ne koor man yàlla subhanahu wa taala man la ñeel man maa koy fay boroom xam-xam yi tontu nañu ay tontu ci wax yàlla ji subhanahu wa taala azza wa jalla bi mu waxee ne as-sawmu li wa ana ajzi bi mooy koor man la ñeel man yàlla subhanahu wa taala man maa koy fay boroom xam-xam yi tontu nañ ay tontu ci maanaam wax yàlla jooju azza wa jalla as-sawmu li wa ana ajzi bi ñenn ci borom xam-xam yi nee na liñ ci jublu mooy ne mboolem jëfi doomu aadama bi ëllëg yowmal xiyaam bu fekkee nit ki amaloon na ay bor ay nit wala mu tooñ ay nit mu doon jëw tàbbi ci der nit amel leen ay bor moo xam ci wàllu der la wala ci wàllu alal la wala ci lu mu mën di doon ëllëg yàlla subhanahu wa taala ay jëfam yu baax yem jëfoon moom lay jël di ko delloo ñooñu nga xamante ne nii am na ak tooñeel gu doxoon digganteem ak ñoom moo tax jullit bi war naa def kémtalay kàttanam bañ a tàbbi ci deru nit ñi di wax ci nit ñi ci lu dul dëgg ci lu dul yoon
wala muy séq ak ñoom leneen yore leen ay bor yoo xamante ne nii ëllëg yàlla subhanahu wa taala yowmal xiyaam yàlla day jël ci ay jëfam yu baax ak ci ay yiwam di ko fayee ñooñu comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis ne ëllëg nit ki dina ñëw yowmal xiyaam andi ay jëf yu baax a baax a baax yoo xamante ne dina tolloog ay montagne ci ay jëf nee na waaye saaga woon na kee dooroon na kee lekkoon na alali jàmbur lekkoon na alal ju xaram fee nee na ëllëg yàlla subhanahu wa taala day jël ci ay jëfam yu baax ak ci ay yiwam jox ko ñooñu nga xamante ne ni tooñoon na leen su ay jëfam jeexee ba deseetul benn jëf yàlla subhanahu wa taala jël ci ñooñu nga xamante tooñoon na leen seeni ñaawteef ak seeni jëf yu bon di ko xëpp di ko jox dal koy sànni safara xadis boobu noonu al imam muslim génn na ko mu nekk xadis bu wér abu hurayra dal koy solo boroom xam-xam yi nee nañ lii nga xamante moom mooy woor du dugg ci loolu du dugg ci ëllëg tooñ yi nga xamante ni jaam bi tooñal na ko ay jaam ak yore leen ay àq ak i bor ëllëg yàlla dina jël ci jëf yépp ba mu des weeru koor yàlla subhanahu wa taala du jël ci say tuyaaba ak say jëf yu baax di ko jox ñooñu nga xamante ni tooñal nga leen yowmal xiyaam yàlla mën naa jël sa yeneen jëf yu nekk ba mu des weeru koor ëllëg yowmal xiyaam te loolu day wane ngëneelu ak màggaayu weeru koor yàlla ëllëg du jël li nga xamante ne ni moom mooy ci sa weeru koor ci sa jëf yu baax ci sa weeru koor di ko jox ñi nga xamante ne tooñoo leen wala yoroo leen nga leen ay àq waaye weeru koor yàlla da la koy dencal dara du ca manqué da la koy dencal ëllëg mu fay la ko fay gu mat sëkk même boo yoroo nit ñi àq yàlla du jël ci say tuyaaba ak say jëf yu baax di ko jox ñi nga xam ne yore leen nga ay àq mën naa jël ci yeneen jëf yi waaye weeru koor du ci jël loolu mooy tettal waxi yàlla ji subhanahu wa taala kullu amali ibnu aadama lahu kaffaara illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bi yàlla subhanahu wa taala mu ne mbooleem jëfi doomu aadama am na kaffaara c'est-à-dire moom la ñeel ba mu des koor man la ñeel man yàlla subhanahu wa taala man maa koy fay mooy mbooleem jëfi doomi aadama ëllëg yowmal xiyaam day am xisaas c'est-à-dire yàlla day jël ña nga yoreel àq delloo leen ko ñi nga yoreel ay bor mu delloo leen ko yowmal xiyaam ñi nga tooñoon mu delloo leen seen àq ba mu des koor ëllëg yowmal xiyaam yàlla subhanahu wa taala da lay dencal koor ga du ca jël kenn du ca wàññi lenn mu dencal la ko fay gu mat sëkk ñenn ci borom xam-xam yi ne maanaa bi ñeneen ci borom xam-xam ñu ne maanaa bi li muy tekki mooy wax yàlla ji ne koor man la ñeel man yàlla ëllëg maa koy fay mbooleem jëfi doomu aadama bi moom la ñeel ba mu des koor man la ñeel man yàlla subhanahu wa taala maa koy fay ëllëg ñu ne lii nga xam ne moom mooy koor jëf la joo xamante ne ni jëf ju nëbbu la ci biir la nekk ci biir nit ki bu koy def kenn du xam lu feeñ du ci li fës kenn du xam kii woor na wala wóoru lu dul digganteem ak yàlla subhanahu wa taala moom rek moo koy xam moom ak yàlla subhanahu wa taala c'est-à-dire koor yéene xol la goo xamante ne nii du feeñ mu wuuteeg yeneen jëf yi soo koy def day feeñ ba nit ñi di ko gis booy julli taxaw di julli nit ñi dañ koy gis booy dem màkka nit ñi dañ gis ne yaa ngi dem màkka booy def leneen nit ñi dañ koy gis day feeñ nit ñi di ko gis waaye koor sekkarale bu dox diggante jaam bi ak yàlla azza wa jalla subhanahu wa taala moo tax yàlla ne as-sawmu lii wa ana ajzi bi koor man la ñeel man yàlla subhanahu wa taala man maa koy fay ndax jaam bi bàyyi na li nga xamante ne moom mooy ay bànneexam bàyyi lekkam bàyyi naanam ñeel man yàlla subhanahu wa taala sàkku sama jege ak sàkku jege yàlla subhanahu wa taala ak jaamu yàlla ak yéene gu sell ñeel yàlla subhanahu wa taala nit ki bàyyi gu mu bàyyi li nga xamante ne moom mooy bànneexam akuk lekkam ak mu naanam ñeel yàlla subhanahu wa taala sellal rek te yàlla tax loolu jëf la joo xamante ne ni kenn mënu ko xam ku dul yàlla subhanahu wa taala moo tax koor jaamu yàlla la goo xamante ne nii booy xool ixlaas mooy sellal ñeel yàlla ci koor la gën a nekk
waaye yéene la boo xamante ne day nëbbu kenn du ko xam ku dul yàlla subhanahu wa taala ak jaam bi lu wuteeg saraxe nit ki buy saraxe mën naa gis ta nit ñi gis ko buy julli nit ñi mën nañ koo gis buy aji màkk nit ñi mën nañ koo gis ak yeneen mbir yi nga xamante ne ni ay jaamu la yàlla yoo xam ne yu fës la yoo xamante ne ni nit ki bu koy def nit ñi dañ koy gis waaye koor dafa nëbbu ba nga xamante ne ni yàlla subhanahu wa taala moom rek moom moo koy gis nit ñi duñ ko gis ndax koor nekkul bàyyi lekk ak naan kese ak bàyyi mboole mi nga xamante ne ni day dogloo nit ki day dagg kooram waaye koor dafa war a ànd ak ixlaas nit ki dafa war a sellal da woor rek te yàlla tax du woor ngir leneen du woor ngir nit du woor dafa war a woor ngir yàlla rek tax azza wa jal loolu moo tax yàlla subhanahu wa taala moom rek moom moo ko xam moo tax mu ne koor man maa koy fay man la ñeel kon koor martaba boobu la am kon koor makaana boobu la am màgg nga googu la am ngëneel yooyu la am jagle yooyu la am kon loolu la boroom xam-xam yi tontu ci waxe yàlla subhanahu wa taala ngir leeral ko lan lañ ci namm ci loolu am na ñeneen ci boroom xam-xam yi ñu wax ne maanaa bi li yàlla subhanahu wa taala wax ne koor man la ñeel man yàlla subhanahu wa taala maa koy fay ñu ne koor as-sawmu la yadxuluhu shirk ñu ne koor jaamu yàlla yeneen jaamu yàlla yépp bokkaale yàlla ak ngistal dina ca dugg ba mu des koor amul bokkaale yàlla yeneen jaamu yàlla yépp bokkaale yàlla dina ca dugg ba mu des koor ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy yéefar yi bokkaale yàlla di bokkaale bu seen yàlla yi ñu jaamu ci ak neen dañ leen di dafa am lu ñuy jege di ko jox seen yàlla yooyu ci rendi ak ci neser ak ci yeneen mbir yoo xamante ne nii dañ koy def ngir lan jege seen yàlla yooyu ñu jaamu ci ay façon jaamu yàlla yoo xamante ni kenn wul ko defal ku dul yàlla ñoo ñi nga xam ne ay yéefar lañ ay bokkaalekat yi yàlla lañ yooyu dañ koy joxe naka noonu ci ñaan ak ci ragal ak yaakaar ñu bari ci ñi nga xamante ne nii ay bokkaalekat lañ dañuy sàkkoo jege seeni xërëm yooyu ak loolu ñuy jaamu ci mbir yooyu noonu nga xamante ne ay façon jaamu yàlla la ci leneen li nga xamante ne mais doo gis ñuy woor di ko jege li nga xamante ne nii mooy seen xërëm yooyu ak seen jaamu yàlla yi kon c'est-à-dire liñ bëgg a leeral fii mooy ne yeneen façon jaamu yàlla yépp day am ay bokkaale yàlla ba mu des koor doo gis kuy wooral ay xërëm wala muy wooral la muy jaamu ci neen kon koor bokkaale yàlla du ko dugg am na yenn borom xam-xam yi wax ne yu tekki ne li tax yàlla subhanahu wa taala ne koor man maa ko moom man kese maa ko jagoo man maa koy fay mooy ne koor bokkaale yàlla du ko dugg moo tax ci alquran wala doo dégg ñu ne bokkaalekati yàlla yi wala jamono ji bokkaalekati yàlla yi dañuy wooral seeni xeram yeeg seen yeñi jaam kon koor yàlla rek moom moo ko jagoo subhanahu wa taala kon loolu moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ci maanaam yi ci li borom xam-xam yi wax mooy ne loolu tax yàlla subhanahu wa taala ne as-sawmu lii koor man la ñeel man yàlla subhanahu wa taala man maa ko fay mooy ne shirk bokkaale yàlla du ko dugg ndaxte yéefar yi ak ñi bokkaale yàlla doonuñu joxe ak a jege seen xërëm yi ak la ñuy jaamu doonuñu woon leen wooral kon koor même ñi bokkaale yàlla duñu wooral sax seeni xërëm kon koor yàlla rek moom moo ko jagoo kon dañuy yam fii suñu bindu tey bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiix ak ubbee nangul ñu suñu weeru koor ak suñu taxawaay lépp lu aju ci jëf yu baax yàlla nangul ñu ko fulandil ñu ko dencal ñu ko boole ñu fi ëllëg ci ñuy dugg ci baabu rayyaan muy buntu ba nga xamante ne nii ñada aji woor yaa ña ca la ñuy dugge as'alu allah an yuwaffiqana li kulli xayrin wa an yusliha lana sha'nana kullah wa an la yakilana ila anfusina tarfata aynin innahu sami'un qaribun mujib wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh